mune bo beug nga genn ci man ba dégg action topé nga ma mboro sonal nga ma topé nga ma mboro fatou bu ndaw duma sa morom mala mak e bo gos la wax kay loko dé kay fan nga dé xola rek fair play rek suké fair play rek sama digënté ki da am lu la déra ala baax ba wala ci yamal ba ñu ñu